بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بشرى يوم الخميس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبي لا يوخل réveil bi ma yéré mom la yéné soppé yi mu yélen jëm ci sunu digënté ak sunu borom ak yonentem bi ko gënal ci yonent yi alayhi salatu wassalam jëm ci ku tedd ki suñu yaakaari té ak ëlëk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul. dëgg la yàlla moo ni ñaan leen ma may leen woo leen ma wuyu leen ad'uuni astajib lakum. waaye man réveil bi ma yee mooy suñu borom dama koy wax ni ko li nga may ku tedd ki ba noppi man ci laay ñaan ci laa bëgg. loolu li tax ma koy def mooy wóolu gi ma ko wóolu da koy feddali saa su nekk ak doyloo gi ma ko doyloo. loolu moo tax yàlla moo wax jaamam bi ni ko ñaan ma may la woo ma wuyu la. waaye man réveil bi ma yee man damay wax yàlla ni ko li nga may ku tedd ki ba noppi ba mu moomal ko boppam man loolu ci lay ñaan ci loolu laa bëgg. ku ko yëgee ni ma ko yëgee mbaa nga gëme ko ni ma ko gëmee rek da ngay noppalu àjjana ngay dund guddi ak bëccëg. moo tax ma yéene ko ñépp façon wu ñaaninu yàlla la ndax man dama wóoluwul sama bopp ci sama diggante ak sama borom wóoluwuma sama ñaan wóoluwuma sama làmmeñ te kii ma wóolu léppam te yàlla nangu léppam li koy leer na moo tax ne ni ma ko yéenee sama bopp noonu laa ko yéenee soppee yépp. waaw muy façon boo xamante ne bii direct la mubasharatan. waaw dara mënu koo dogali ci diggante bi. waaw ku tedd ki nag boo ko bàyyee sa lépp mu teel la sa lépp boo ko joxee lii téye sa li ci des mu bàyyi moom li nga ko jox rek daal lay téye ndax mandu gaa egg foofu da ngeen baal ma wasalaam.